jërëjëfëti Serigne Baycho, Serigne Baycho jërëjëfëti, Serigne Baycho jërëjëfëti, Serigne Baycho amul dennando, Serigne Baycho amul dennando. Sonay da Saliw deug deug jëmi Serigne Baycho yalla na fi yag lol tewir. Ah ku gis li xamni Serigne Baycho amul dennando, Serigne Baycho mo la ko wax. Sonay da Saliw yaay gëna gawlé, yaay gëna neexlé. Ñuy wajal tabaski tay di lundi 4 juillet 2022 fi ci Madinatou Salam keur soxna Bambi. Ngeen jëf, ngeen gis jëf gi nga xamni mbolé sen talibé Sonay da Saliw yi nek mim rew ak bitim rew di Daru Salam Matlabul Fawzaine Nourou Daareyni Xelkom keur Serigne Touba mbolé sen talibé fum ne dal di woné sa tiofel ci sang bi Sonay da Saliw ci tabaski bi ñu jëp indil ko xar yi ngeen gis mu taru lol lepp ci barkep Serigne Baycho. Ah ba nopi diko xeb lol ndax sunu sang bi day kenn la lu way yeke di jëm ci mom xeb ko motax ngeen gis def ju taru ju rafet gi mom ñu yettunu sang bi diko ñaanal mu yag fi tewer Serigne Baycho amul dennando.